rafet njot melokanu julit la buy kennel yalla daf ci bok kaddu bouteille luñu sopp la daf ci nek rafet njot ci yalla way da fay may doom ak yu yatub den amma gafal nak lolu melokanu bokal kat la wala nafiq da fay amé ci luñuy deg luñuy gis ci place wala ci jamono mëna nek bokal bu ndaw bu bokal bu mak daf ci nek ñaaw njot ci yalla wala daf indi doom ak xatub den kon la war ci julit moy muy rafet njot di baña ñaaw njot.